moom mii di Mohamed Boun Abdallah Dionne jël audience Pape Ibra Kébé waxtaan ak moom kooku dox ci sonn ci ba Sénégal nekk invité d'honneur loolu amoon ci Clermont-Ferrand kon bu ma déggee muy wax ne tubaab moo ko def damay wax ne ah gëlëm nit yi xanaa. Bon voilà, ça c'est mon ami Pape Ibra Kébé. Si Sénégal temps il y a fait buzz. On parle que de toi. may na xaar ma invité la fii comme tu viens souvent me voir nee na ñëw tubaab nga. Boun Abdallah Dionne nee na tubaab nga. man am naa ay xarit yoo xam ne ñii ñu ngi Canada ñii kii dañ laa faa taxamuñu la. donc yow wax ma là t'es devant chez moi. devant chez Toto. l'école de commerce il est juste là en face. ki ngay jàngalee. ah waaw ça c'est mon ami Pape Ibra Kébé. il est là. dis-moi bonjour. donc les Sénégalais di casse parce que temps yi Pape Alé moo ne c'était dans son livre là. par rapport à l'affaire wax nag. donc xam nga bi ñu jógee néew naa la defal ndànk Sénégal boo demee di nga dellusiwaat. kii sama gaañ la nag kii sama best gaañ la mi ngi nii Pape Ibra Kébé mi naan tubaab la. wax leen foo de tubaab waaw kii xam nga tubaab du jógewul tubaab. ah sama waay nag am naa sama gars yoo xam ne ñu ngi Canada ñu ngi koy ñoom laa ne woon bu fi ñëwee. naan si café ou jus de wax ma looy naan. un jus d'orange. mais sinon. nam naa la. naka affaire yi. Christian waxoon naa la yow bu ñëwee naa defal vidéo. Pape Bra ñu ngi nag. waaw. kii moo ñu ñëwoon ñibbi si Sénégal. nekk bras droit Nafi Ngom Keïta. audité ñoom ànd ak génne mbootu ñu doon sàcc Sénégal ñëpp ah. ñu bëgg a fexeel mu ñibbi si waat mi ngi nii. monsieur Kébé présente-toi. non man mooy Pape Ibra Kébé. dëkk Touba. juddoo Saloum. jàngee Abdoulaye Niass si Kaolack laa jàngee. jàngee fële Strasbourg ci balaa jàngee balaa defee sama master 1 ensuite ma dem Lille def fa ñaari master ñëw Paris Dauphine def sama master 2 recherche ak doctorat. liggéey naa EDF pendant 6 ans ensuite ma ñëw nekk professeur ay fii dans les universités depuis 2014. 2014 ma demoon wuy ji Sénégal ngir rek askan bi ñu bokk war ko defal réew mi war leen jàppale ci kulu fànn ci tim amuñu lu Sénégal la ñu bàkkoo daal. ci tim dara lépp lu ñu ci waxatim ñun suñu tëraay bàmmeel moo ñu xalaat daal lu am la ci lu nekk la fi. waaw loolu la man jàppal amul kenn ku jàppal benn xaar ma yàlla. ndax noo xam ni yàgg ci suuf la ñu mujj daal. mais tim amul ay parparloo ay kii di amu ci. waaw dëgg moo neex yàlla ci lépp ci en matière de délinquance financière bi ci nekk mooy. lépp loo xam ni tim génne ñu ko ci. ci ay fànn yu leer a leer ci lañ ci nga teg daal mais amul leneen loo xam nekk na ci beneen du fànn yooyu loolu la. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñaan bi yàlla dafa leen jàmm defal ko askan yëpp. sàmm leen sàmm njaboot bi sàmm askan yi dafa leen wér ak wérle dafa leen tànk yoo xam sax nag. te musa leen képp cat musa leen képp làmmiñ musa leen képp balaa musa leen képp seytaane musa leen képp pexe noonu. te nangu leen seen jàmm yàlla yëpp jégal leen seen bàkkaar yëpp ci di ngeen bëgg yéen a xam yàlla ki yàlla dafa leen ko fay di ngeen ko bëggee. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. amiin jarul ñu lay laaj li tax a dellusiwaat. parce que boobu tout le monde a compris Pape Alé Niang wax na ko si livre am wax na ko si directam boobu yónnee nga ma quelques liens. je voulais juste dire à certains amis que li ancien premier ministre wax naan kii tubaab la xam nga ne kii du tubaab. waaw kii jógee Touba. man Sénégal waaw nekk Saloum man may Bawol ñu jël ko traité ko tubaab donc voilà. Christian maa ngi lay woo néew naa la yow bu ñëwee naa la ko paas maa ngi lay woo allez